dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy doore ren ak mbirum njiital mouvement gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany moom nag démb ni mu déparé woon këram jaar si kër góor gi ba ak si fa nga xamante ni fa lañ ko wóoloo moom saa itam laata muy dugg ci biir wuy ji ña nga xamante ni ñoom ñoo ko woon waxoon na lu leer nañ ne woon dañ maa woo àndaay naa sama sàkk bu dee dañ may jàpp ragalu ma kaso kàddu yooyu saa itam daf mel ni daal loolee itam moom moo mujjee am ndax moom nag jamono bii dañ koo placé garde à vue moom Bougane Gueye Dany nag njiital mouvement gëm sa bopp li ñu koy toppee nag bokk ne dem daal di yëkkati ay kàddu yu nga xamante ni tuuma daal yu nga xamante ni daf koo tekki ndoddu suñu kilifa yi nii waaye itam ay kàddu yu nga xamante ni kàddu yu ñagas la ak diffamation yooyu yëpp nag itam daal nekk mbir yu nga xamante ni loolu lañ koy toppee buñ sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di avocat am moom nag daal dinay fanaan démb ci àllarba ji foofee ne ci locaux yu division de la lutte contre la cybercriminalité Bougane Gueye Dany ba xam day jibbim diit nag loolu lépp nam daal dinañ ci xam dara tey jii nii buñ ko yóbbee ca kanamu procureur de la république waaye itam saa itam gannaaw ka nga xamante ni nag moom moo di njiital mouvement gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany itam keneen ko nga xamante ni nag jàppoon nañ ko ba amoon garde à vue ba ñu yóbbu ko ci kanam procureur di Cheikh Yérim Seck di ab taskatu xabaar moom itam daal gannaaw sa ba nga xamante ni amoon retour de parquet ñu ngi ñi xam ne daal itam dafa amoon beneen retour de parquet bu nga xamante ni daal daf ko amalaat moom nag itam ñu ngi koy toppee rek moom moo di ab l'émission bu nga xamante ni daf ko amaloon ci ab télévision yëkkati ci ay kàddu yi nga xamante ni daal kàddu yooyee amul benn yoon ndax itam mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di Jérôme Bandiaky daal bokk na ci ndax itam daal bokk na ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko moom moo daal arme boobee nga xamante ni moom Jérôme Bandiaky moom moo ko yoroon am na kilifa yu bokk ci nguur gi nii ñooñee ñoom ñoo ko daal di jaay lu ci mënti am daal jamono bi diggante woote ak wuyu daal mu ngi takkar naa sa diggante ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa DIC ak cybercriminalité ak itam ña nga xamante ni daal jàpp nañ ñi ko jamono bi ñu bëri ñoom ci ku jigi la ñu fare ci ay gokki xaalisu ab yi nga xamante ni askan wi moom ak yeneen mbir yu nga xamante ni daal jamono bii ngi naan jubal jubbanti ngir tegaat Sénégal ci ay yoon yu nga xamante ni daal yoon yu jub la waaye itam yoon yu jubal la waaye itam yooyu yoon yu jubbanti askan wi la ci wàllum itam loolee sax ba tey ka nga xamante ni moom moo fi nekkoon directrice de la promotion de l'économie sociale et solidaire muy Jigi Diop Fall moom itam daal demoon na wuyu ji foofee ne ci division des investigations criminelles ñu ngi ñi xam ne que nag ci ay waxtu yu yaatu ñu ko doon déglu waaye itam sax dañ ko libéré woon joxoon ko beneen convocation ngir mu wuy siwaat moom nag ñu ngi ñi xamante ni que sax altine bii di ñëw la war a dem wuy ji waat itam ca la nga xamante ni daal moom moo di wàllum détournement de fonds bu nga xamante ni daal dañ ko ñëw daal di tudd lu ci mënti am daal jamono bii képp ko xamante ni daal dangaa ŋànkoon suñu alal jàpp ni daal di nga ko ŋokki ndax nag jamono bii Sénégal leen rek la ñuy xaar moo di koppar gu nga xamante ni moom Ilimaan Joori ñi waxoon na ni kat loolee dafa daal di nax saay ngir ñu andiwaat ko mën a tabaxaat Sénégal lu bees tàq jàpp yi nga xamante ne nag ñu ngi koy jàpp jamono bi yenn ci ay kilifa politique waral saa itam coalition bii nii di coalition takku wàllu Sénégal ñoom itam daal nañuy joxoñ baaraamu tuuma ña nga xamante ni ñoom ñoo di suñu ay kilifa ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di ñoom ne daal bu dee nag leen rek moom moo leen tax a jóg moom moo di jàpp ay opposant ak taskatu xabaar ak ay chroniqueurs yu nga xamante ni ñoom ñëpp dañuy wax seen xalaat ci réew mi nañ jàpp ni daal la nga xamante ni ñoom ñii nii loolu lañ doon xeex daal nañ jàpp ni loolee du am ndax ñoom nag laataa ñuy dog ci bopp nguur gi sax daan ñeen xeex yu mel nii daanaka sax Macky Sall mi nga xamante ne nekkoon na fi di wóolu ay opposant ak yooyu mu ngi mel ni daal loolee ba tey ji nekk mu ngi wéy di am bu ngi sukkandiku ba tey rek ca ña nga xamante ne daal ñoom ñoo di waa takku wàllu Sénégal ci seen communiqué bu nga xamante ne def nañ ko démb ci àllarba ji ñaaru nañ bu baax a baax anam bu nga xamante ni daal ñoo ne la ñuy convoqué yenn ci ay opposants yu nga xamante ne ay opposants politique la démb itam foofee nga xamante ni daal fa la ñu wóolu woon ñoom Bougane Gueye Dany daal ay opposants yu bëri taxawoon fa lu mel ni ay Pape Djibril Fall lu mel ni Anta Babacar Ngom ak itam Mouhamed Lamine Massaly mi nga xamante ne sax moom itam yëkkati na ay kàddu yu ñagas jébbal ko kilifa yu bees yi nii rawatina nga xamante ni sax moom moo di Elimane Diori ñi moom Massaly nag li mu jàpp rek moom moo di Sénégal bii du titre foncier kenn li ñu bëgg rek moom moo di daal mu nekk réew nga xam ne dafay déggu ci yoon waaye tam bëggul benn yoon ñuy jël gendarmerie ak ay àttekat daal di leen teg ci kanamu askan wi ngir di leen xeexee lool nag jamono bi daal lu ci mënti am daal nañu xam ni que kenn fawatul képp ku yëkkati ay kàddu yu ñaxate jëmale ko ci nguur gi nu muy doxee boo moytul nañ la woo laaj la demande d'explication gannaaw jàpp yooyu itam daal ñu dem foofee ne ci diwaanu Dianki wax ci village bi nga xamante ni daal mu ngi nekk ci commune bu Kartiak ci département bu Bignona foofu nag démb daal ab jéye bu
mag a mag moom fa daal di am bu ñu sukkandikoo ci yenn kaay yi nga xamante ne daal ñoom ñoo ko nettali moo di ñetti néew yu nga xamante ne daal dañ koo daal di repêché ci géej gi loolu nag li ko war a def moom moo di daal ab gaal gu nga xamante ni dafa suuxoon ñoom ñetti xale yëpp nag nekk ay xale yu nga xamante ne daal nee nañu ci gaal goo gënee la ñu yéegoon gaal googu nag saa du woon gaalu mbëkk waaye tam daal gaal la gu nga xamante ni benn borom kër yenn saay moo amoon ab caada di ànd ak ay doomam ngir dem daal di napp ji gaal googu nag sax la ab maanaam taw bu fort a fort daal di fekk ca digg géej ga nag ba ni nga xamante ni daal noonu la suuxee ñoo ngi ne xam nag gaal gi daal daanaka ñetti nit la amoon loolu nag saa itam moom moo waral nag gaal gi daal di suux moo waral itam ñetti néew yooyu nga xam ne daal gis nañ ko nag ñoom ñetti ñëpp ay xale lañu di xaar nag ñeenteel nit bu nga xamante ni daal ba tey jii nii kenn tegu ko bët muy seen wajur gannaaw bi ngeen naa itam beneen ji daal di am foofee ne ci diwaanu Tambacounda rawatina foofee ne ca commune bu Missirah nga xamante ni nag foofee daal ca route nationale numéro 7 bi daal waxtu 7 heures du matin la benn borom Jakarta daal di dajeek ab camion moom nag fa la jaare sax daal di ñàkk bakkanam moom ak ki nga xamante ni moom la supporté woon moom Jakarta bi nag ka ko doon dawal di wóor ki turu Alfousseynou Bari itam keneen ka nga xamante ni itam moo ci ñàkk bakkanam di wóor ki turu Sadio Bari kenn it ñoom am ñaar fukki at keneen ki am fukki at ak juróom ñett mu nekk nag mbir bu nga xamante ni sax daanaka ba mu amee la ñu daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeurs-pompiers ñi leen gunge woon itam ñoom ñoo di waa gendarmerie daal di ñëw def constat wu mbir mi seeni néew itam daal ñu daal ko yóbbu ci centre hospitalier régional bu Tambacounda chauffeur bi nga xam te itam daal moo doon dawal oto boobee ne leen daal jot nañ koo jàpp mu nekk nag mbir mu nga xamante ni dugguleet waral saa itam ña nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo ca gox boobee ne di ñaan rek ñu dimbali leen ci wàllum ay ralentisseur ndax saa su nekk rek yu mel nii dafay daal di am ngir nag xeex ëmb yu nga xamante ni dañ koy yàq yenn saay te seeni ay borom duñ jaar ci kër docteur loolu nag itam sax moom moo waral waa ministère de la santé jamono bi taxaw ci teem nag surtout nag di àddu ña nga xamante ni ñu ngi gis ñay yëngatu ci wàllum xarale yu bees yi di ko maanaam digle waaye itam sax ibbi nag seeni ay bërëb yu nga xamante ni daal dañ ko daal di nëbb ngir daal dimbali ña nga xamante ni dañuy avorter sans autant ñu daal di koy yëgal kenn loolu sax itam moo daal ci ab communiqué ña nga xamante ni daal ñoom ñooy kilifa yi liggéey foofee ne ca gu ñu dénk wàllum wérgu yaram ñoom nag lu ñu bëgg rek moom moo di mbir moom daal di fi jeex tàkk ndax nekk na ay pratique yu nga xamante ni loolee amul benn yoon ndax nag loolee saa itam yenn saa mën a yóbbee jigéen ñi ñu dem ba duñu mën a amati la nga xamante ni moom mooy doom waaye itam jural leen ay jàngoro yu mel ay hémorragie ay infection waaye itam sax dem itam ba andil leen la nga xamante ni moom moo di feebaru xel wala sax jaaree fa duñu mës a am doom yenn saa itam ñu bëri ñoom sax fa la ñuy jaaree daal di ñàkk seen bakkan wala nag ngir aar kaaraange askan wi waaye itam dimbal leen seen wérgu yaram gën a jëm kanam moo waral nag foofee nga xamante ni daal moo di kër gu ñu dénk wàllum wérgu yaram meeg paj mi ñoom nag jamono bi taxoon témm ba képp ko nga xamante ni daal yaa ngi koy def rek ñu sàkku ci askan wi ñu mën laa boole ngir lii bañ fi amati bu ñu jógee foofu itam dañuy dem ca wàllum gaal gi nga xamante ni moom lañ gisoon foofee ne ci diwaanu Mamel ba sax lépp fanweer nit ak lu tegal daal di woon ci ñàkk seen bakkan gaal googu nag xam nañ ni itam fu mu jóge woon ndax nag mi ngi jóge woon foofee ne ca diwaanu Mbuur waral saa itam foofee ne daal ka nga xamante ni moom moo di juge d'instruction du pôle judiciaire financier daal nay ibbi information judiciaire ci mbir moomee ne loolu saa itam moom moo daal ñett daan lañ leen jël yóbbu leen ca kaso kenn ki di woo ki turu Ndoy C Gay waaye itam keneen ki di woo ki turu NG Ndiaye ak seeni ñooñ ñoom ñett ñëpp nag daal daan leen yóbbu ca kaso itam li ngeen toppee ren moom moo di daal di tëgg ab gaal gu nga xamante ni daanaka ñi ci nekkoon ñëpp fa leen jaaree daal di ñàkk seenu bakkan Mbuur nag ba tey rek ña nga xamante ni ñoom ñoo fay ay waajur lekkatuñu naatuñu daal di sëngeem rek ca la nga xamante ni daal noonu la mbir mi demee waaye tam sax ñoo ngi ñuy xamal ni que gannaaw ñett nit ñooñee nga xamante ni da ngeen daal di defeere am na ki ñeenteel nit bu nga xamante ni sax kookee ne jamono bi ñu ngi koy wër waaye ñoo ngi ñuy xamal ni que daal moom dafa daal di génn réew mi dem foofee ne ca diwaanu Gàmbi làqatu ji ñeneen nag ñu làqatu woon bañ daal di leen teg loxo moo di gang boobee nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkoon foofee ne ci diwaanu Géejawaay nag nekkoon ñu nga xamante ni daal dañoo organiser woon waaye itam sax doon def wàllum njuuj njaaj ndax yéen saa dañ ñaan xëy dem ci bitig gi di fa jébbal la nga xamante ni rek moom moo di ay faux billets ki njëkkee mbir meeg di woo ki turu ABN moom nag ci ab boutique sax ba nga xamante ni fa la duggoon joxe fa ab kayitu $2 junni loolu nag itam sax moom moo waral nag borom boutique bi daal di koy jàpp ne ko nag lang ma jox moom moo di ab faux billet gannaaw sax bañ ko jàppee ba fuyee ko ñu fekk ci moom $20 junni yi nga xamante ni daanaka lépp ay xaalis yu baaxul la loolu nag itam sax moom moo waral moom bañ ko laajee daal mu daal di xam ne que am na ñeneen ñu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca gannaawam ñoom nag ca
ci xayma sax li ñu leen jàpp daal ëpp na ci daal lu ëpp 2 millions ci suñu ay koppar yu nga xamante ni daal ñoom saa yu ñu xëyee rek ci yooyee lañ nekkoon. waa mbir mi nag sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police bu Wakhinane Nimzatt ñoo ngi daal di jug taxaw ba daal leen teg loxo ñoom foofu boobu saa itam nekkoon mbir mu nga xam te ne nag jamono bi yëpp nemmeeku woon nañ ko foofee ne ci diwaanu Guédiawaye ak li ko wër ci ay nit ñu nga xamante ni bu ñu xëyee seenub liggéey mooy leen rek dugg ci bitig yi joxe fa la nga xamante ni moom moo di faux billet. keneen nag ku joxe leneen moom moo di Aliou Cissé ndax nag moom mi nga xamante ni moom moo doon tàggat gaynde Sénégal yi moom nag itam daal nañuy arrêté la nga xamante ni moom moo di contrat am gannaaw nag ba mu jeexee sax waa fédération sénégalaise de football daal ñoom dañoo bëggoon daal annulé la nga xamante ni daal moom moo di seen collaboration. moom Aliou Cissé gannaaw ay at yu nga xamante ni daal liggéey na ko ak équipe Sénégal waaye tam ba andi leen sax la nga xamante ni moom moo di coupe moom nag mbir mi daal digganteem ak Sénégal mën nañu wax ni que jeex na moom nag itam sax ñu ngi nii xamal ni que fan yi ñu mujj daal digganteem ak Sénégal yi neexul woon ci ay classement yu nga xamante ni daal Sénégal yu bëree bëri dañ ko doon maanaam protesté nag léegi daal nekkatul entraîneur bi nga xamante ni moom mooy tàggat gaynde Sénégal yi ñoom saa itam tey ci alxamis bi même conférence de presse bu nga xamante ni moom waroon na koo amal moom Aliou Cissé ngir daal di xamal ana yan gaynde ñoom ñooy football ci match bi ñu jëm loolu lépp nag fédération sénégalaise de football daal li mu xam ne rek moom moo di daañu ko publier ci seen liste jamono bi nag ñuy xaar ana ban beneen gaynde mooy ñëw ngir yoraat équipe Sénégal ngir andiwaat coupe waaye di ci mën tam daal ñu ngi dund ay tour ku mel ni ki nga xamante ni moom moo di Habib Beye nga xamante ni moom moo di Pape Thiaw ak yeneen nit ñu nga xamante ni daal jàpp ne ni que ñoom ñëpp am nañ capacité yor équipe nationale du Sénégal. Thiès kaay benn dëkk jaari gar démb itam daan nañ fiy lancé am mouvement bu nga xamante ni moom moo di mouvement Thiès d'abord googee nag ko jiite rek di Habib Vitin di ko nga xamante ni daal moom itam lenn rek moo ko tax a jóg fexe daal ba sukkali dëkk bi di Thiès kaay ci anam yu bëree bëri ci wàllum caada ci wàllum la nga xamante ne moom social sa itam moom itam daanaka sax commencé woon na cee def ay mbir yu bëree bëri moom nag itam daal nee na taxawaayam leen donc rek fexe daal ba gis ba om ci xaar kanam yu bëree bëri lu mel ni itam daal fexe daal ba doomu Thiès yi di gis seen bopp ci la nga xamante ni moom moo di Thiès moom nag itam sax tudd na lu mel ni itam wàllum foncier bi nga xamante ni ñen ña loolu woon foofee ca Mbourkat ñor na ko loolu wala sax moom itam daal jamono bi taxaw temm ngir nekk Baye Fall Thiès taxaw takku ndiggam ba itam daal fexe ba lépp lu nga xamante ni jafe-jafe la yu nga xamante ni ñoom Thiès waay dañ koy bëgg mu daal kiy taxaw ba mu mat sëkk moom nag itam démb daal ci àllarba gi daal dinay tëgg mouvement boobee daal di koy lancé taxalal loxo Thiès waay ngir ñu ñëw ànd ak moom daal di koy jàppale ci mbir moomee ne mbokk yi mu noonu am mbégte kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk lii moo ko doon fas tey ci xibaar yi bëgg ci yéen loolu waaye nag mbokk yi duñ ko yemale foofu ndax ñu ne génn ku ne xam na ni gannaaw andi leen la nga xam ni rek moo gën a fës ci xibaar yi dañu koy ànd ak yéen saa su nekk rek mu di mbiru fait divers yi waaye mbokk yi nag fait divers yu tey bi daal nekk na mbir mu nga xamante ni doy na waar ndax nag xam nga nekk ndaw nekkoon ci biir réew xoslu fi ba am sa xaalis daal di dem bitim réew yaakaar ni lépp loo am boo ñëwaatee da nga koy bokk ak ña nga dëkkal alors que nag kele fit na commencé mbokk yi li xew tey lii histoire benn waay la waa ji moom sax joxoon nañu turam jox ñu léppam bëgg rek ñu partagel ko la nga xamante ni jamono bii loolu lay dund bëgg rek ko jàppale ndax xam nga yenn saay nit moom bu amee lu ko nakari yenn saay nit bu amee nakaru xol yenn saay nit bu jaaxlee ay mbokkam lay waxtaanal yenn saay nit bu amee jafe-jafe il faut que itam mu am ñu ngi ko partagel moom sax dem na daal ba ni moom est-ce que du ñibbisiwaat Sénégal ndax nee na moom dafa doon jàng ci école bu mag bu nekk ci benn région bu siiw bu nekk Sénégal foofu sax la jàngee ba mu def bac ñaari yoon amul mu xam ni loolu mënta jëm kanam mu daal di bàyyi lool nee na ma façon liggéey bu nekk def naa ko nee na man ci raxas oto laa commencé nee na ma jékki-jékki gis fi may raxas oto amul café amul dara ma daaj sama table di segg café di ko fa teg di jënd moom saa itam nee na daal ca café googu sax loolu moo ko daal di lancé yàlla dimbali ko ci daal mu dem ba ci yor ay waajuram ak yépp nag waaw nee na moom daanaka daal mun na xam daal moom café moo ko lancé ndax café googu daal am na ci benn départ bu baax ba daanaka seen kër moo ci daan joxe dépense joxe lépp dem ba nga xamante ni daal même bu dee seen kër yenn saa daan nañ toog ñaari fan ki ñu tàkk foofu moom loolu xeex na ko ba mu daal di dañ léegi nag moom ci liggéey café googee yàlla dimbali ko mu daal ci am départ ba am ci ay connaissance ba xam ki nag benn waay bu nga xamante ni moom waa ji liggéeyam moo di fexe dimbali ay nit
ba ñu tukki dem bitim réew yenn saa yi ñii Canada da leen di yóbbu yenn saa yi ñii Espagne da leen di dimbali ñu dem fa noonu daal moom nee na ko nga business am mu ngi doon dox mu daal di former benn rakkam ci foofee nga xamante ni daal fa la nekkoon di yaay café mais léegi moom mu jokkoo ak waa ji daal di koy verser 4,5 millions waa ji dimbali ko ba mu dem bitim réew Canada nee na nag moom ndeysaan demam bitim réew boobu nag ci la coow li yëpp commencé ndax moom daal nee na dem na bitim réew de un xam nga itam boo àggee bitim réew moom du dangaa ñëw rek commencé liggéey mel ni li séeréer ba defoon xam nga séeréer ba ndeysaan daa dégg ñu ne ko Dakar moom boo ñëwee chaque jour da ngay for xaalis séeréer bi daal di jóge Réfane ñëw Dakar premier jour am for 10,000 francs fi mu jàkkaar léegi 10,000 francs boobu mu ne ko booy kaay foral man commencé gu ma damay nuyoo rek ne xale bu góor yi foral mu nekk Dakar ñaari at forul dara mu takkaat ay bagaatam dem ñibbi mais moom waa ji teel naa comprendre àddina teel naa xam jamono ni muy doxee foofu ndax xam nga foofu nag moom du da ngaa jékki-jékki ñëw rek da nga am liggéey wala da ngay for xaalis mais nee na moom problème am moo di foofu noonu mu nekk yàgg na fa yàggu fa ndax am na fa 3 at commencé naa am dara nag wax dëgg fa yàlla mais problème am moo di entourage am commençant par yaayam commençant par ay rakkam yu jigéen ay frère am ba gi sax ay frère am yu nga xam ne dañuy am jabar waaye itam ay mbokk yaayam ndax nee na moom problème am moo daal moom kenn du ko toppatoo kenn du ko liggéenti moom nit du ko woo saa ba ni ko naka foofu naka liggéey bi mais nee na moom saa yu ñu ko woowee problème lañ koy wax maanaam yaayam daf koy ne ko kat damaa feebar yónnee ma xaalis damaa war a dem defi ay rajo ak yooyu noonu neen daal moom yaayam bi ko jur sax yenn saa yi du ko vocal ngir laaj ko ba xam yaa ngi ci jàmm ba xam yaa ngi lekk ba xam yaa ngi naan de un nee na en plus de cela itam ay frère am dañ koy woo rek grand lii laa bëgg grand iPhone 13 laa bëgg grand iPhone XR laa bëgg maanaam sax du benn rakam bu nga xamante ni moo koy motiver pour itam sax mu dimbali ko lu mu liggéeyee ndax nee na dem na sax ba yëg ni rakam boobu mu tegoon foofu ca place ba kooku fu fawee na xaalis ba di bulow ba la mu doon liggéey daanu na ay rakam jigéen itam yenn saa dañuy jékki-jékki rek surtout nag période tabaski wala ouverture école ndax li tax sax moom mu gën a def vocal boobu nee na dafa jékki-jékki rek démb lu toll ni 7 messages yoo xam ne daal ñëpp ay mbokkam lañ ñii ay jabaru magam lañ ñii ay cousinam lañ ak yooyu ñii naan ko inscription 50,000 ñii naan ko sama doom dafa war a jàngi 3 doomi ku ci nekk dama ko war a fayal 5,000 extra te nee na moom demoon na sax bay takk soxna am ku mu bëgg yaayam ne ko doo ko takk moom nag xamul lan moo tax yaayam ne ko doo ko takk waaye daal moom instant bi nee na moom lenn rek mooy problème am nee na moom fa mu nekk di daan dooleem du kenn ko koy toppatoo du kenn ku koy lijjanti du kenn ku koy laaj ba xam lekk nga maa naan nga te yenn saa nee na moom day feebar bay bëgg a dee ay mbokkam duñ ko yëg yenn saa yi mu toog mu am lu ko métti loolu du am kum ci waxtaan ndax nee na moom daal ba ci côté yaayam ña nga xam ne sax ñoom ak yaayam presque ay bokk la ñuy def seen maam wala seen mbindaanu maam seen ndaxutaan tey bàjjini maam ñooy bokk nee na ñooñu ñoo koy vocal di ko ñaan xaalis te ñoo xamante ni ñoom loolu sax du woon farata ci moom mais nee na moom dem na ba léegi lépp lu mu fayeeku da ko yónnee fii ngir ret bañ ñu naan ko dangaa dem bàyyi say mbokk mais nee na moom instant bi kaam dafa critique trop ndax xam na ni moom am na nakaru xol yaayam ci laaj ko la dëkk ay frère am ba ñi nga xam yenn saa ñii seen jabar dafa ëmb yenn saa yi moom mooy di yónnee la seen jabar di demee hôpital moom nag nee na sax est-ce que du changer numéro au moins pour dagg lien bi digganteem ak ña nga xamante ni ñoom la bokkal ndax nee na je ne peux plus damaa sonn damaa dee damaa taay ndax dem naa ba xam ne que daal samay mbokk lenn rek la ñu bëgg ci man moo di sama alal ñoom toppatootuñ ma liggéentiwuñ ma instant bi aw ma jabar aw ma doom sama xaalis lu ma am ci ñoom laa koy andi te nag man sax xam naa ne léegi daal ñoom dañ may foowee jot na sëkk nag ma defar sama vie léegi nag moom nee na dafa sax bëgg a def benn coup jékki-jékki daal am ko woo si noo xam ne leen diw dañ ko tëj prison ngir daal ay mbokkam mën ko may jàmm mu defar vie am carrément fexe investir loo xam ne tëjkat bu ñëwee dina ki dund ndax nee na moom xam ne Sénégal boo yoree ñëpp say xarit lañu
waaye boo yorul nag kenn du la faale. nee na moom nag yaayam sax la yaakaaroon ne ko daal mën na confier wu ci moom mais yaayam moo dàq abusé yow ndax yenn saay yaayam daf koy laaj yoo xam ne xam nañ sax lii du dëgg mais daf koy def ngir diggante yaay ak doom. mais nee na yenn saa sax yaayam sax moom mooy maanaam def ku ak ay rakkam wala ay maanaam kutinam ak yooyu ngir ñooñu woo ko après sax bu leen yónnee xaalis ñu séddoo. ndax nee na moom loolu sax li tax mu dem ba xam ko moo di benn rakkam boo xam ne kooku moom dafa sérieuse benn xale bu jigéen xale la nee na kooku sax moo dem ba ni ko xamal ni daal waa kër gi instant bii nii ci yow la ñuy abusé wu yenn saa dañuy toog di añ kii naan xaaral ma tëgg diw plan pour woo ko xool lu ma lekk ci moom nag nee na dem na ba xam ni que loolu mënta wéy moo tax mu laaj conseil ba xam dafay continuer def loolu wala itam daal li mu leen wax comme deal mu def loolu ngir daal mu mën a am dara ngir bu ñëwaatee Sénégal ñu mën koo considérer. mbokk yi bëgg nañ lool nag gis naa nag démb ñu may naan yaa ustaad ak yooyu di watoon ci aaya bi waaye noonu la rek yenn saa yi moom dañu naan actualité ni mu ñëwee rek ñu exploité ko noonu macha allah bëgg nañ lool nag jaajëfal leen ñaan yàlla réew mi yàlla fi yàlla def jàmm waaw réew mi nag nañ juboo nañ juboo ànd doon benn waaw ñu yàlla jox pouvoir xam ne day jeex ndax yàlla nee na qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha yàlla mooy jox nguur ku ko neex waaw wa tanzi'ul mulka man tasha waaw wa tuzillu man yasha bi yadikal xayr waaw inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla gis nga bu lay jox nguur daf lay neexal ñëpp bëgg la waaye gis nga bu koy foqati laa ilaha illa allah kon nañ xam ne nguur day jeex yéen itam yéen ñi nga xamante ne tamit yéen a nekk ci opposition bi ngeen xam ni ñi nekk ci nguur yàlla moo leen fal te yàlla kenn du xeex ak moom loolu moo fi am solo yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla neexee réew mi mbokk yi bëgg nañ loolu di leen jox di day suba ak jàmm incha allah